ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def. ki ngeen may laaj nag muy Cheikh Abdou Lahad yàlla da ko bindi woon muy koo xam ne kii daanaka fànn gu baax gu ne rek mën na si caa waxtaan ak moom fànn gu baax gu ne mu mën a doon boo ci duggee rek mën caa wax a wax ba ci dimbale nit lu mu sawaroon di def la te da koy dimbale ngir yàlla ak jëmi sëñ Tuubaa li ma leen ciy jox tegtal de taarixu jumaa ji yéen ñëpp xam ngeen ko loolu la sëñ Tuubaa santaane woon sëñ Modou Moussa tàmbale ko wante Cheikh Mouhamadoul Fadilou eggale ko àggale ko ci 1963 ñu julli ko ak jumaa ji ni mu ñore woon sëriñ bi waaye bi sëriñ Abdou Lahad ñëwee fexewaat na ba ñi nga xam ne ñoo judduwaat gannaaw bi ñoom ñëpp seen ñaq demaat na ci jumaa ji waaw loolu di lu rëy du lu am solo ndax jumaa ji bi mu ko yokkee ci jumaa ji la bokk te ku sa ñaq demul ci bee dem na ci biir mu di defaat fi yeneen liggéey Sëriñ Tuubaa yoo xam ne bu ci ne da daan taxaw ni kat daa fas yéene moom diirub lim fii nekk Sëriñ Tuubaa la fas yéene liggéeyal fas yéene lu mu am def ko ca te ku ko joxit mu defal la ko ci te noonu it la ko daan doxale ndax maa ngi bokkoon ne ca daara ji ñu ngi nii ci déwén sa ñu yokkaat ko mu def ko def naa fukki daara ak ñett waaye loolu lépp ngir bëggoon a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ak bëgg ñaqu ñëpp dem ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bu ñu bayee ba àggal ba ñu peese ko ba noppi ñu ñëw ne ko nangami million la mu daal di ne kon da koy daal def ci liggéeyu sëriñ bi daal di woote tàmbali loola daa ne ku lu waaye indi ma defal la ko ci ñu ne ca loola ba mu ne kaay leen nu ubbi loolu nu doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yokk jumaa ji ci kër Sëriñ Tuubaa yi ba ci daaray kaamil ak yeneen yu mel ne yëpp mu def ko liggéeyal Sëriñ Tuubaa fexe nag te semence bi nga xam ne bu yàgg doo nga leen judd ñun ñëpp suñu ñàkk dem ca kon kooku bëgg dimbali nit ak mën a labiri mun te weesu loolu waaw yaakaar naa ni 85 noo ngi bay gerte gi lépp 10 000 tonnes 300 tonnes la fukki junni bërigo ak ñetti junni bërigo te santaane wunu te yorunu woon lu ay nag kese yorunu tracteur yorunu dara loolee yëpp noonu la ko defee moom ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi nekk fi loola ndeysaan ba ni mu demee àjjana waaw moom la ñi bokkal Sëriñ Tuubaa yaakaar naa ne dina jàpp woon Sëriñ Tuubaa rek waaw ndax bi ma fàttali ko am na toolu dugub yu nu bayoon yoo xam ni suñ Modou Aminta Fall mais moo ko bojj si woon bañ ko bojjee ba àggal danoo daal di woo defal nu bis suñu fab 2 téeméeri bërigo yët sëñ Abdou Xaadir fab 2 téeméeri bërigo yët sëñ Saaliwu fab 2 téeméeri bërigo yët sëñ Murtala fab 2 téeméeri bërigo yët sëñ Soyibu def naa ñi nga xam ni doomi sëriñ bi yu jigéen lañu woon boo ñëwee mu topp leen ko ne seen toon waa kër soxna moom yeeg waa kër yëpp seen toon noonu la def tool ya ba mu mat waaw leneen la ca des nag te diggam ak ñoom it ci wàllu dund yi kooku Ibra Gaye ko yore woon xam naa kenn ku ci nekk defe naa ni la daan nekk sa kër ci ceeb daana leen ko jox yeneen ya koy jagalit daana leen ko jox waaye nag loolu bugguma caa wax ndax ñeneen la ko seqaloon waaye lii ma leeroon daal nga xam ne maag doomi Sëriñ Modou Aminta Fall ji ñuy wax Assane Fall noo doon fab dugub yi di ko yóbbu loolu moom leer na ma nañ su ma soñoon lu ma ciy waxit noonu lay demee ak itam nag ñi di ko gane si Sëriñ Abdou Khadir li ci bu ma saan ñëw gaaw la fay ñëw
dibéer altine talaata àllarba ba alxames mu doon ko yeewu mu dem ndax xam nga jumaa jee taxoon waaye bu ma saa ñëw néeg bi mu ko dalal buy dem lépp la kanaan na demaale addi Sëñ Tuubaa la waaw lal yaag fauteuil yaag tapis yaag yëpp da kanaan addi Sëñ Tuubaa la na dem waaw daayira am na bu nekkoon njaareem ñu daan indi ay salaat ak ay xeet yi mbayum noor yooyu daayira ba bu masaan ñëw loolu leen daa séddale leen ko juróomi kër Sëñ Tuubaa kër waa kër Sëñ Tuubaa yi gu ci ne ñu yóbbu ci bi nga xamee ni dimanche ji mu fi mujj te Baara Njaay jóge ci moom fekk ma ca tool ya ne ma sëriñ bi nee na boo wàccee nga ñëw boo Baara Njaay mi ngi yor ay kees yi fur wi yoo xam ne da ko doon yëtloo waa ko Sëñ Tuubaa yi koo séddale woon ne ko itam bii Sëñ Abdou Khadre bii Sëñ Sall bii Sëñ Sooy ngir loo xam ne gis nañ ko fu mu ko séddalee noonu mu ngoog loola it boobu lii ma la baara ñëw ne ma sëriñ bi nee na kon boo wàccee nga ñëw ci timis maa ñëwee lan toog ñuy waxtaan ba na ma ñaanalee ma ñibbi bi 4 heures jotee laat tuddi mii di jàng wolofal yi ñëw ni ma kaay wuyu sëñ bi ma defee ne mbirum tool yi lay waxtaanee man ma ñëw fekk sa sëñ Sooy waaw ndekete booba bi ma ñëwee ma toog sëñ Sooy ruuxu dara mu woo ma ak sëñ laat mosam mii mu toog ba yàgg ma sama xel dalul ma engagé nag tuuti sëñ Sooy bu ne ko waaw sëriñ bi lu xew mu ne woon daal dañoo ñëwoon ni ma sëriñ bi xaw ma daam lu ko daan xaw ma tension la xaw ma ay ñaan yi ma yoroon yëpp toppatoo naa ko ba jël ko ndeysaan ñëw waaye bi ma kii rek fekk naa sunu borom def ca dogal waaw fekk nun timis bi ba gee yëpp mi ngi ko toog di ko waxtaan ak man waaw lu ca bari xam nga la nga xam ne waxoon na ko di ba mu toogee ne man de Sëñ Tuubaa laa fas yéene nekkal xam naa ne adduna moom lu mu amati ci man da koo sàcc te su ma ko dabee danaa ko ba jot ko nangu ko loolee ci la fi nekke woon ba ni mu fekkee Sëñ Tuubaa waaw loolu biir na ñii ma ko bokkaloon nekk yëpp waaw moom ñooñu de daanañ fi ñëw ku ci ñëw mu ganale la ganale gu rëy rëy gu ñuy coow waaye day wax que diwluma ci leen lu won leen Sëñ Tuubaa rek daa ci jublu li nga ne liggéey rëy rëy nee na loolu la ci jublu moom ci boppam it daan toog ba yàgg mu dem fekki leen bi ma ci mujjee fàttaliku mu dem fekk Sëñ Abdou si ba mu ci jógee gannaaw bi la fi Cheikh Tidiane ñëw fii dafa dem ay numaa ji maanaam Sëñ Abdou Aziz daal di woo ñoom Cheikh Tidiane ak siñoor yi ñëpp ñëw fa suñ fa dajee ba yendu ko gan ba ca ngoon kenn ku ne jël micro bi di wax ñii di taarif ay way ñii di def lépp di def ba fab micro bi nag yët ko moom mu nuyu leen gërëm leen ne leen nag ma daal dama bëgg a féetewoo jëf te bañ a féetewoo wax waaw loolu laa di wax rek moom waaw kon ñoom it diggam ak ñoom la ca waroon lépp def na ko ca maslaa gaak ak lépp wan leen kay Sëñ Tuubaa ak lépp waaw ndax xam ngeen ne bi mu fi ne kenn yëbul yoonu Tuuba yoonu murit kenn yëbul leen ku ca wax da nga wax loo xam même ñi bokk ci murit geeg ñëpp ñu mën a doon kenn ku ci ne booy wax da nga ko bàyyi xel séddu ko wala lu ko defee moom dana ko lijjanti waaw daawul tàngal nu dara lu mat a ku ñemoon responsabilité daal ci li nga xam ne moom la ko yàlla ak Sëñ Tuubaa dénkoon responsabilité bu rëy la ci nekkoon sàmm ko ba ni mu leen fekk ñoom ñooñee waaw moom yàlla ak Sëñ Tuubaa nga ko dimbale ci làmmiñ bi nga xam ne ku ma doon ko dee dalay ruus ba loo boo defee mbir bu dana ay waay yow bi muy bett nga ma ci lii nangam loolu xalaatutoo mukk bu ba dina tukki nga defati loolu yàlla may ñii mën nañ ma ci seede bu ko ne tuut tam bu jooyee ñëw ni ko kee ma jooy la woon a nangam ay tin leen ma ci gone yi nii lu mu tuut jëmmi bàyyam la fi taxawee lii la lay wax lu gone ko tuut bu dee juróom-ñaari at mu jooy yëpp métti na ko lool te bu sañoon kenn du ko defati ndax nañ la fii ne day yéen waaye man de moom day jëmmi bàyyam la fi taxawee te nit day bu da tuddee doom waxati waaye mu yëkkati ko jox la ko moom wàcc na yow yaa des loolu daana ko wax defe naa ne am déet yéen ñi woon ci daara ji defe naa dégg ngeen loolu ba tey loolu de xam nga moom
ba mu toogee biir ba dégg ci lu mu ci wut a dégg lu mu ci buggutoon a dégg loo xam ne ni jaaduwul ci dëkk bi la daal di bind ci kayitam yii signaloo ko waa kër Sëñ Tuubaa ku ci ne daa waaxu ba fa yow mun la signal ku fi defati sàngara wala nga defati fi carte wala nga defati nangam ñu jëflante kaw yow ba mu noppee daa war ba di ko waat ni nag dëkk Sëñ Tuubaa bi man sans bakkan laa ci gar ndax nit du ngeen ko fekk ci dëkk baayam ba pare bëgg ko ëpp ful la loolu du ma ko nangu loolu daana ko wax waaw tarbiya nag moo nekkoon fee moom ca Touba Mouride waaye ñaare alxuraan yi ku mu bëggaan def nga def ko dafa indi la kër Sëñ Son bi wala ñu yóbbu la fu mel ne kër Sëñ Asa si googe wala sëñ doomam ji ñuy wax sëñ jiili bari na ci ñu bari moom daan na ko jox ñu yoree njàngale meeg yooyu waaw waaye fee moom li ci ëppoon tarbiya baa fa ne woon waaw Daaru Salaam mbokki barke gi 1945 la ko sëñ Mourou Moussa joxoon 1945 fa la nekk ba 68 bi sëñ Fallou demee 69 la fa delluwaat fab ko nag jox ko sëñ Sidi mais mu yore ko boobaak léegi moom mu desee Touba ba léegi ndax dani ginnaaw léegi yëpp sëñ Touba la te day bari ñu koy soxla loolu mënut a dem fu sori di sonal nit ñi nga def ko nag na nekk fii mu gën a jege ba moo tax booba jamono booba nag li ëpp ci daara mbay ji moom fii la féete waaye la ko jiitu amoon ay daara yeneen daana bay mbaraan gi daana bay mbajaan daana bay tija ay kër ma xujja ay yu bare bare moom naka jekk daal ba mu waaw daaray kaamil moom sëñ Tuubaa la fa doon defar këru kaamil ndax defe naa ni sëñ Tuubaa jamono bi nga xamee ni jàng na ba noppi defe naa dafa waxoon sëñ Amsatu mu woo ko fa mu ñëw fa ba mu ñëwee defe naa ni ci na ma déggee yëkkati woon ab kaamil jox ko waaw ne ko Abdou kat may mu la kaamil bi dama la koy lebal loolu la ko wax xam naa ma ba mu demee dem ba xelam dem ca loola mu fas ko yéene fay këru kaamil bii waaw loolu moo rek sëñ Tuubaa la doon fay ca kaamil boobee moo koy joxoon waaw sëñ Moussa Bassirou fi ne woon doxoon diggam ak ñooñee ak kañ wax Karim Fall diggante woowu yi ceeb ñoo ko daan dox ak a def yëpp xam nga it dañuy bañ a doy waar di dugg ci luñ la dugglowul tax ba nu dem loo ca daara ñu yem ca daara ca rek même ministre bi nga xam ne danaa yor mbirum mbay mi suñu ma nee dana fi ñëw ñu war a ànd moom wëri tool ya dama ñëw tubaab la xaar ku mu ñëw na ànd ak ministre bi bu ñu àndee wër tool yi ba mu wër ba taxaw ba laaj li muy laaj bañ jëli si waat ba tubaabelal ñu dugg ñoom ci biir ñu di leen bendeel man wëlbatiku naa man dellu ca tool yi wala ma dellu sama kër lenn de ma sama koo wax te yaakaar naa ni loolu ci fu mel noonu rek la war a mën a bawoo ak takkusaan nu toog fee ca tubaabelal maa ak moom xam naa laay boobu ñu naan wala tastawil xasanatu wala sayyi'atu idfa' billatii hiya ahsan moom la ndax na ma ko waxee dani ma nit de bu nekkee ki ay noonam day fexe ba wet ga gën a rafet moom na koy won noonu yi buñ ko xamal geneen wet bu safaanoo kon mooy idfa' billatii hiya ahsan waaw isali si baynaka wa baynahum hadaal waaw mu ne ma noonu waaye nag la ma wax dafa jafe ndax ne wa maa yulaqqiihaa illaa llaziina sabaruu borom mu muñ doyee ko manam wa maa yulaqqiihaa illaa zuu hazzin aziim ak borom ci waaw man ci sama wàllu bopp xanaa jiital passif rek njëkk borom màggal gi muy Sëñ Abdou Lahad sédd ko wàllam liñ koy njëkk a séddale jox ko addiya alquran li waay man jox ko ci xasida yi jox ko ci salaatu ala nabi jox ko ci istixfaar yi lu waay man door a ñëwal sa bopp nag boo ñëwee loo mën ciy berndeel ak nit def ko ngir yàlla ak moom da nga xam ne noonu la ma ne woon defal gan nga fas ko yéene defal ganam yi ndax ñi ñëw ay ganama la ndax ñoo tax mu ñëw waaw su ko defee nga fas la nga ci bëgg rek su ko defee la nga ca fas incha allah da nga ko gis ñu góorgóorlu rek te saa bu ne bu ñu xëyee bu ne nun ñu ko yaakaar ak yéen ni ñu ko tuddee kenn ku ne boo xëyee jëlal jëmm ji ne cëpp ci sa kanam la nga xam ne boo jàkkaarloo woon moom ngay def nga góorgóorlu ca loola la nga xam ne boo jàkkaarloo woon moom doo ko def bu ko sa xel xalaat waaw yàlla nu ca yàlla ak sëñ Tuubaa jàppale nag ci barkeem ak baaxaayam ak
liggéeyal ba mu liggéeyal sëñ Tuubaa lépp sëñ Tuubaa fay ko ko waaw te nun itam mu taxawunu ci waaw barke xam nga man sama ndey bàyyam ma surum la tuddoon taalibe la woon nag ndax moom la sëñ Modou Moussa toppatooloo woon léegi kii jumaa ji kayit yi dégg nga mu nekkoon ca Ndar sëñ bi jël sama ndey indi ko taxal ma ci dara tey sëñ Tuubaa ci kon kooku lu ma am sëñ Blaat lu ñu ma defal ngir sëñ Tuubaa sëñ Blaat yàlla dogalee ma dem ba gisatuma koy ginnaaw sëñ si di moo ko fi neel loolee dama koy mottali ci moom waaw loolu day moonu boole nen jëmmi sëñ Blaat laa koy jàpp fas yéene ànd ak moom na ma daa ànd ak sëñ Blaat rek waaw ñaan nag yàlla yàggal ko fi lool waaw yàlla yàggal ko fi bu baax a baax a baax yàggal nu fi ci ginnaawam waaw ci barke baayam bu baax bi barke maam yu baax bi suñu waay yéen ñi itam yàlla àggale seen i yéene sëñ Tuubaa may leen wér te boole ci xéewal ay murit lañu yoo xam ne sëñ Tuubaa rek lañu yaakaar tey moom lañu yaakaar ëllëg wóolu ak gëm ak ragal ak yaakaar sëñ Tuubaa rek lañu ko def